va problème mais Sénégal dañuy bàyyi ba problème am ñuy daw di wuti solution. waaw moo tax fii daal ku fi aw de teggi ko te naan leen du dëgg waaye bul fa aw. sëñ Xaadim. mi ngi noonu mu yaakaar ni fan ko yëkkatee ak lañ ko tàmbalee muy waxtaan muy convocation yi nga xam ni tàmbali nañ ko nemmeeku mu teet peut-être ña ko def ëllëg jublu xamuñu wallaahu ahlam waaye sëñ Mame Cheikh jot na cee leeral waaye sëñ est-ce que it ki nga xam ni moo di Barthélemy convocation bi ñu ko convoqué Barthélemy avenir politique am ëllëg Barthélemy maire bi ak Dakar Barthélemy tey lan mooy avenir am ci politique Barthélemy tey naka nañ ko mën a jàppale wala Barthélemy tey convocation bi nga xam ne jot na ko wala Barthélemy maire Dakar bi da koy ñàkkam déet nan la misaan bi taxawee ci ay mbiru ki nga xam ne moo di Barthélemy Toye Dias. waaw jërëjëf sëñ Xaadim Barthélemy Toye Dias nga xam ne mooy maire Dakar moom misaan bi tegle nañ lu toll ak ñetti révélation wala ñeenti révélation yoo xam ne ci mbiram rek lañ révélé muy question boo ma laajoon ci Abbas Fall ma ñëw ci mbiru Abbas Fall waaye teewut ma daal di saaraan ñëw ba ci li nga xam ne tey moom la Barthélemy di dund man leen coow li mooy làmb ji fi amoon daaw ñuy war a xaar verdict ba muy bëre boo xam ne tamit maanaam jël gu ñuy leeralaat ba àgg ci ne bëri na loo xam ne dañ ko tuddal Abbas Fall ci nomination ci di ko gën a yëkkati rek lu nu gën a yëkkati Abbas Fall rek Barthélemy waroon a waajal boppam ni ci lay gën a moom ñu koy gën a jéem a suufeel weesuwul ci mairie bi weesuwul ci li nga xam ne tey mooy député bi nga xam ne maanaam waaw législative yi di ñëw ba ci ay gardam yi ñu jàpp di ñëw ba ci fii nga xam ne tey moom la toll ci ay amende yu mu waroon a fay ci kii boo xam ne demoon nañ ba yaakaar ni procès la boo xam ne fàtte nañ ko ñu xëy indiwaat procès boobu benn amende boo xam ne jàppoon na ni du ko fay te waxoon na ni du ko fay ñu demaat ba indiwaat ko yoon ne ko da ko war a fay ba ñu ne sëram bu jigéen sëram kii na ko maanaam dugal na pour war a fay loolee muy 25 millions yooyu waaye bu mu ne fay na rek yaakaar ne tey dara dootu ko ci fekkaat leneen ak leneen bu jugul ci boppam daal lañ ko doon wax mën na dem ba ñàkk mairie bi ak ku dul Barthélemy mën na dem ba ñàkk mairie ak ku dul Barthélemy ndax affaire yi moom dañuy def ba noppi loolu tubaab bi naan au suivant ñu ne ku ci topp na ñëwaat bu ñu lijjantee mbiru kii ba noppi na au suivant keneen ki ci topp na ñëwaat noonu daal lay demee sëñ Xaadim mais dinañ fi dem dund fi ay at yoo xam ne ni boo moytu woote par woote lay doon la xawoon a xew ca nguurub Macky Sall lu ko pire mën na dem ci njëlbeenu président Macky Sall rek bi muy woolu ki nga xam ne mooy Karim Wade wax naa li taxoon Karim Wade président Macky Sall génne woon ko réew mi parce que dafay am ci chiffre yi la gars yi di xool ndax nguur gu nekk ak kala war a xool ni ak régime bu nekk ak nguur bu nekk ak ki nga xam ne baaxul ci yow say gisaane mën nañ la wax maanaam mën nga yëg ñu ilham la dara nga am yëg-yëg ba nga xam ne même bu la ko sa gisaane waxul yow am nga yëg-yëgu wala am lu ñëw sa xel ni sa sixième sens wax la ni kii daal na nga ko éliminer parce que boo ko éliminer wul lu mu yàgg-yàgg maanaam mën na la sonal ci sa régime wala mu ñàkkal la sa régime wala boo waroon a nguuru moo tax ma waxoon ni nguur gu waroon a gudd war a neex waaye boo moytuwul du gudd du neex mu mel ni point yi ma gisoon ba jóge foofu di ko wax ñoom ñu ngi koy tàmbali di gis bay jéem a xool ci forme bi nu ñuy mën a def pour defaraat mbir mi pour ñu mën fee gën a toog nguur gi mën a yàgg sëñ Xaadim waaye boo xoolee li tax ma wax loolu mooy boo jëlee Barthélemy Toye Dias moom dafa taxawaay chiffre 9 chiffre 9 boobu nag moo nekkoon ci Karim Wade waaye moo nekk ci Barthélemy Toye Dias mi maanaam chiffre 9 la te boroomu chiffre 9 nag dafay nekk koo xam ne tey nguur pour nga tàggali ko nguur du jafe du yomb lu jafe lay doon parce que day nekk koo xam ne buy yootu dara pour mu am ko mën na koo yomb day nekk koo xam ne tey mën na am comme ndombal tànk yi nga xam ne Barthélemy tegale na ay at yu bëree bëri yoo xam ne tey nekk na ko maire ba muy dem jël ville de Dakar nekk mairie waaye tey buñ ko xañoon loolu sax mën na dem ba amaat leneen feneen parce que nit kooku moom da koo xaw a bokkaleeg ki nga xam ne mooy président Macky Sall ndax niveau international bi dañ koy doyloo fu mu tàllal loxo dañuy teg
yàlla da koy may mu ubbi ko ci buuru àdduna yi waaye yàlla da koy may nguur lu mu jógee rek ci ndombal tànk bi day demaat ci beneen ndombal tànk lu mu xëcc it mën na ko am te ndombal tànk yi mag lay doon te day nekk ku ubbi ko ci wàllu wërsëg parce que li waral loolu mooy moom la 23 la judd 23 septembre 1975 mooy naissance am léegi boo jëlee 23 mooy 2 plus 3 lu mu lay jox du 5 léegi 9e mois mooy septembre mooy 9e mois léegi 1975 4 la léegi tey boo jëlee 4 9 kii 5 ak 9 ak 4 léegi bul andi kii bi lim bu ndaw bi maanaam da ngay indi ne 594 ngay andi ndax damaa indi 5 bële ci la 23 teg ko fii jël 9e mois teg jël 1974 ma jël 4 bi teg daf lay jox 594 léegi 594 dafa jàpp 9 allahu ismu zaati muy 66 fois 9 moo lay jox 594 594 nag mboolem lasraarkat yëpp di yëngu ci turu yàlla xam nañ ne lim bu ñëpp di xëccoo la di ko wedd turu yàlla boo ko wedd mu dox parce que 9 allahu la 594 xam nga lu mu jàpp ba tax ñëpp di ko wedd yaa latiif mu dox yaa xay yow mu dox yaa allahu mu dox turu yàlla yëpp boo ko weddee ca ngoon googu ak ca bis ba nga ko wedd moom mënul ñàkk nga mos dara parce que dafa jàpp rabbi habli maalan jazilan bi haqqi mikail rabbi habli maalan jazilan bi haqqi mikail moo tax boo fekkee ni da ngaa tëju ba tëju di ko wedd yaa latiif wala turu yàlla boo ko wedd da ngay ubbi ko parce que rabbi habli maalan jazilan bi haqqi mikail jeexal na wax moo jàpp 594 mooy naissance su ki nga xam ne mooy Barthélemy Dias kon Barthélemy am na xusoosiya bi nga xam ne nekk na ci moom 594 moom 9 rek la ba tey mooy 54% ndax 594 da ngay dindi 9 la rek boo xamul nag jëlal rek jëlal ma foofu muy 23 plus 9 plus 1975 plus 1975 mu jox la 2007 waaw léegi 2007 lu mu doon 9 ndax 2 plus 7 la muy 9 waaw 9 boobu nag nga xam ne mooy mulku booy bind mulku 90 la 99 la mooy buur dafa jàpp buur léegi ba tey tamit da ngay gis ni boo dindee 54% boobu ma la waxoon ci Jomaay te wax naa la duñ ko dollee ci licence u président Ousmane Sonko ba ni mu demee horizon 2050 léegi nag horizon 2050 boobu noonu dafa am koo xam ne boo moytuwul cere gi moo koy xajamal mooy ci biir gaay la ne ci biir gaay la nekk mooy Barthélemy léegi nag maanaam ñooñu dañuy am vision boo xam ne nag seen cere ji duñu bëgg lu ko xajamal looloo waral nag Barthélemy tooy Dias si baatin ci forme ak ci fond te ci fond bi sax la gën a nekk ci menace li tàmbalee ci Diomaye ñëw ba ci président Ousmane Sonko nga xam ne nee naa ñoom ñaar war ñu tàqalikoo la indi ci baatin ba war ñoo tàqalikoo ndax damaa jël naissance que le 1996 dolli ci Diomaye bële te la mu gañe woon 54% mu dem horizon 2050 direct waaye dafa amaat koo xam ne nag muy kii naissance am boo ko jëlee da ngay xam ne ci nit formam day nekk loo xam ne tey mën na nekk tey menace bu garaaw ci wàllu biddéewam luy xajamal horizon 2050 boobu boo moytuwul mën na fi amaat doole boo xam ne bu ñu demaatee élection présidentielle rek mën na waral naj gaa yi bañ dem maanaam deuxième benn mandat da koy mën wala mu poussé leen ci ay wax ci ay mbir ba tey mandat gi bañ a àgg fa mu war a àgg wala seen vision 2050 mu xajamal cere bi loolu nag mu ngi nii ci calcul yi kon nag loolu bokk na ci li tax ma naan ko dama koo codé woon ndax bëri na yoo xam ne bëgguma di ko feeñal parce que dafay nekk mbir yu xóot ba noppi loo gis nit di ko def rek defeewuñu par hasard am na lu tax ñu di ko def waaye ku ñu song am na lu tax ñu song la li tax ñu song Barthélemy te du Barthélemy rek a fi ne am na keneen jëlul deuxième ci élection yi nii lan la jël troisième mais lan moo tax mu yitteel leen loolu mooy wax ji te loolu mën naa ko gën a sara kon lii rek laay wax ba beneen mardi ma indiwaat leneen ci diggante waaye Barth daal na gën a jóg te gën a nëbb biddéewam ndax moom biddéewu wërsëg yor na ko
waaye am na xusoosiyam am na mayam ba noppi tamit su fekkoon ni jote woon naa ci moom démb wala barki démb dama naan ko bokk na yow sa barabu ñaanukaay doonte sax maanaam bokk na ci beneen diine waaye Isa mu njëkk ma la gëm muy Jésus waaye tey boo gisee 594 dafa jàpp Seydi Ruuxulaahi Seydi Ruuxulaahi nga xam ne moo doon signature Seydina Isa bii di Seydina Isa Laay ibnu Seydina Limaamulaahi waaw kon barabu Seydina Isa Ruuxulaahi fii ca Cambérène waaw foofa bu fa demoon am na loo xam ne bu ko fa def wala ñu demaloon ko fa da ngay gis ni waaw moom kaaraangeem dafaa nekk parce que boo jëlee naissance am nee naa la jàpp na 594 boo bindee Seydi Ruuxulaahi dafa jàpp 594 moo tax sirru Seydi Ruuxulaahi mag ñi daa ko jël di ko liggéey parce que dafa jàpp 9 allahu 9 ismu zaati ba noppi jàpp rabbi habli maalan jazilan bi xaqi mika